yéen ñëpp ngi dégg ne sëñ bi dafa contre politiciens yi dafa seexlu politiciens yi seen alal déedéet seexlu ma kenn man duma seexlu nit déedéet gouvernement bi yëpp samay doom samay sët samay jarbaat samay doom bàjjen samay doomi nijaay samay sët samay am di jàmbur ñoo ci nekk waaye mbokk yi léegi Macky Sall bu dikkee tey laa koy soog a tudd ci kaw bañu ma ko de yaa am sama wóllëre la woon yaayam bu ñëwoon ci man bu kontaanee daf ma ne banam góor ko sama càmmeñ bés bu tiite mu ne ceer na mi ari de sama sëriñ ñëw na nu ma koy bañe yaayam bi tëdd ci bàmmeel laa gis man gisuma ko moom bu Macky Sall dikkee jox ma enveloppe ne dama bëgg ma am deuxième mandat mooy bu ma wàcc kooku génn Idrissa dugg jox ma enveloppe damaa bëgg mu wàcc ma yëg nga téye kooku war nga kenn nitu yàlla du wor nitu yàlla du wuruj nitu yàlla du fimiste nitu yàlla du ràmbaaj nitu yàlla du karabaane bu ma nekkul nitu yàlla it maa ngi bëgg a bokk ci ñoom Sonko dikki jox la nga ne ko fatul naa la fatuloo ko fenn waaw kooku génn ma dikk daal di dikk toj naa réew ma dikk daal di dikk wax baatam boobu dootuma ko wax comme yenn jigéen dootuma ko wax de comme kontaan ngeen loolu laa ci bëggoon parce que tension bi yéeg na dem ngeen ba xamatu leen fi ngeen toll waa léegi ma di ko daal di dugg yëkkati am la jox la nga jël kooku ne defal naa la xalwa ban xalwa alaaji Issa Sall moom tam jox la dara nga ne ko ci ñetteelu kees bi laa lay dugal yow waaw dem naa ci bàmmeelu diw ñaanal naa la fa gis naa sa tur yow yaay nangam wor nga wuruj nga karabaane nga naafeq nga man bëgguma bokk ci ñooñu jëluma dërëmu kenn ci ñoom kenn ñëwul sama dëkk ku ma téléphoné na maa ngi ñëw mën a jéggal ma fukki billet Makka yu ànd ak seen devise yàgg sa mbooloo ngeen aji ma ne doy na aj naa fukki yoon li ma umra mënuma ko nettali doy na ma des ak yàlla comme ku ëmb sa sànqal ëmb sa kerse yóbbu leen seen sànqal ku la abal bët xoolal la fi ko neex bàyyi leen ma des ak sama yu naqadi yi bu doon ay homme d'état lañu danaa jëflante ak ñoom waaye ay homme politique lañu du nee na ñu ngi gas poori Kaolack bi balaa ñuy gas poori Kaolack bi nañ dundal Lindiane mi ngi ni di réew mi yëpp fi lañ doon ute boo romboon Lindiane da ngay foog ne Dakar Arena la boo romboon Lindiane da ngay foog ne yaa ngi digg boulevard Général de Gaulle ci Dakar allée de Centenaire wala yaa ngi Champs-Élysées ci France wala yaa ngi Kremlin ci Russie wala yaa ngi nekk Maison Blanche ci Amérique boo gisoon Lindiane da ngay foog ne fii aljana la ngir lumière da ngay foog ne luuma bu tas la tey Lindiane dafa mel ni cimetière ñaata ñoo ci dem Makka ñaata ñoo ci am soxna li ñuy gasee port bu kaw la population dañoo xiif nañ leen defar li changé bu yeboo mu doon ay chinois weer bu nekk ñu changé ko nañu jënd gerte baykat yi ñu ne gerte gi dafa joxe cancer suñuy maam cancer ñu suñuy bàyyi cancer tubaab yi dañoo dem ba am tournesol léegi nañu yàq suñu économie ba tey ñu topp leen li rakk la li xale yi naan nañu am xel naxaate yi moo ëpp man buñ dul nax population man duma mos a wax ci politique man duma politicien diingatuma kenn mais injustice moo baaxul barke démb seen kër yëpp ay néegu nappal la tey ngay tabax ay R+3 du benn du ñaar population bi di gën a dellu gànnaar seetal Lindiane mi ngi ni usine bu mot sëkk ay machine am nañ ko réparer nañ jënd ay machine yu bees def fi ay raffinerie def fi ay décortiquage Sine Saalum yëpp liggéey Casamance yëpp ñu ngi ci dëkk yi Fuuta yëpp ñu ngi fi lan moo leen fi andi teraanga bi nekkoon ci diwaan bi li ngay gasee jëdale réparer li waxuma ne gas bale baaxul de déedéet avancement laa bëgg mais li na këtt na jonn lu na këtt na jonn lañ koy fajee